juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namm ko jukki président commission ya ak vice président ya nekk ca pencu ndaw réew ma ñoom nag amal nañ ab lël ni ki tey bokk na ci poñ yeen fa nar a waxtaane leen ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. leneen ci ay ponk ñaareelu sommet Russie Afrique naka daal dina door niki tey fële ca Saint-Pétersbourg ca boobule jamono ki la di njiital Russie di Vladimir Poutine daal na fa jël ay poñ yu am solo di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. bésub tey jullit yi nekk ci réew bu Sénégal di amal feetu tamxarit bokk na liñ ci gën a ràññee nag bu weesoo ay ñaan wàllum cere ji ba tax di ngeen ci dégg reportage bi su Fatou Bintou Ndour daal di amal. Afro Basket Kigali 2023 dina door niki ëllëg gaynde nag seen ab match xaritoo bu mujj dañoo daan équipe bu RDC Congo ñoom sax ñu ngi ca groupe C ba fas yéene si ànd ak Mali ak Uganda ñoom nag taxawaay bu mucc ayib lañ bëgg a am ca boobule compétition Fatou Pouy kenn la ci ñoom di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi mbokk yi lii lépp ab tënk la nees kiis ñu yaatal. ca pencu ndaw réew ma njiital commission yi ak ña topp si ñoom daal dinañu amal ab lël rek ni ki tey si suba gi li waral boobu leen ndaje nag bokk na ci xool ban bés rek la ñuy jàpp ngir amal séance commission laata ayu bés bii di jeex waaye tamit xool ban bés dañuy amal plénière bi ci ndorteelu ayu bés bi ñu dëgmal ngir loolu sax ña fa toogal askan wi fële ca pencu ndaw réew ma dinañ si jaara rek ngir mën a càmbar projet de loi bi ñeel wàllum code électoral bi nga xamante nag ki la di jëriñ ñu dénk wàllum biir réew Antoine Félix Diome dina ñëw rek daal di koy défendre fële ca pencu ndaw réew mi. dañuy àddu wax ci mbirum El Malick Ndiaye parc bi nag dafa daal di def appel ngir rek bañ a dëppoo ak ndogal li nga xamante nag juge d'instruction bu premier cabinet daal dina koy jël rek ngir bañ a yóbbu mandat de dépôt ki nga xamante nag moo yore kàddu parti Pastef ci noonu nag chambre d'accusation bu cour d'appel bu Ndakaaru am na rek lu toll ci benn weer ginnaaw bi nga xamante nag door nañ ko ci bés bi nga xamante nag parc bi def na appel ngir rek mën a àddu ci boobule mbir bu ñu sukkandikoo ci kay layal ki nga xamante nag moo di El Malick Ndiaye di maître Moussa Sarr ci fàttali moom mi la di El Malick Ndiaye ñu ngi ko toppe woon rek li nga xamante ne moo di appel à l'insurrection wax ay xibaar yi nga xamante nag wóorul ak li nga xamante nag moo di indi ay mbir yi nga xamante nag mën na indi jeexi jaaxa ci dalu réew mi. leneen ci ay xibaar dañuy dem ba village bu ñu naan Bissari Junkuya juróom benn kilomètre dox diggam ak Sédhiou ñoom nag seen dëkk boobu daanaka lépp la daal di manqué ba tax askan wa daal di génn ñoom nag mer bu futt la ñu def ñi sax di wax ne ndax dañoo bokkul ci réew bu Sénégal wala déet Demba Korea moo njiital ndaw ña ca boobu la diwaan àdduna jëmale suñu mel ñu teewlu ko. depuis ma juddoo ba léegi ci Junkiya bi suñu jafe-jafe fondamental mooy problème yoon bi ak courant bi ndox de am na ñu teen am nañu robinet léegi ku nekk boo mënee tiré robinet sa kër nga tiré mais problème courant amuñu ko. tali baa ngi ne gis nañu ko amuñu tali bu baax pour dem Sédhiou parce que distance bu ñu desee ak tali bi matul 5 kilomètres gouvernement bu mënoon dimbale waa Junkiya ci tali bi ak courant bi vraiment dina faj suñu soxla yu bari loolu laa ñaan nguur ñu dimbali ñu ci loolu. chaque jour kay ñu ngi jànkuwante problème chaque jour encore chaque année bu ñu amee campagne problème suñu jafe-jafe village dañ koy wax foofu waaw. chaque année campagne bu amee gars yi dañuy ñëw fii ñu tegal leen suñu doléance suñu problème fondamental bu nekk suñu village dañuy wax d'accord dëgg nañu ko dinañ ko xool dinañ ko def mais doo gis dara mais bii yoon comme ñëw nga ba fii vraiment yow yaay liggéey ak nguur gi vraiment maa ngi lay remercier pour nga wax ñu tamit ñu jàppale ñu ci yoon bi problème bi ñu la wax noonu mooy tali bi ak courant bi waaw moo nekk problème fondamental suñu village. village bi bien vrai. ambition bi maa ngi ñaan rek comme presque nguur gi moo taxaw noonu maa ngi nii nguur gi moo taxaw nii comme ku yor presse vraiment waa nguur la yow dinaa la expliquer suma soxla nga xool suma soxla bu fekkee mun nga ma jàppale nga jàppale ma si ngir yàlla ak yonante boobu rek moo nekk suñu soxla fii boo ñu mënee jàppale dina ñu neex lool waaw loolu laa lay ñaan waaw ñu ngi ci solo. mbirum surcharge yi ñuy nemmeeku ci yenn ci ndàmbaar yi nag nekk lu askan wi waxtaanee ba jamono ji ñu toll li ko waral nag mooy yu si bëri day indi rek ay l'accident bi ci mujj ba xew ca diwaanu Louga ba ñaar fukk ak ñeenti doomu aadama daal di si ñàkk seen bakkan ba tax askan wi moom di ñaan ñi nga xamante nag ñooy dawal ñuy sàmmonteeg li ni mel Cheikh Tidiane Thiam ak Emmanuel Sarr amoon nañ ci ab reportage ñu seetaan.
fii ci réewum Sénégal mbetteel dafay am saa su ne ci kaw tali bi jéye ji am démb ci yoonu Louga bi mu di ab accident wu bus sooke na lu tolloog 20 bakkan ak juróom benn yu rot ak juróom fukk ak juróom benn ci ay doomu aadama yu am ay gaañu-gaañu. yéen yoo xam ne am na fa accident yi ngay gis yoo xam ne nii ngay gis yu bëri indiscipline chauffeur bi la wala état tali bi lu ci ëpp nag indiscipline bi la quoi jamono fu bi dafa bëri si tali bi quoi lu neex waay def. indiscipline moom li mu ëmb dafa bëri loolu yëpp ay xeetu indiscipline la surchargement parce que yow chauffeur yow yaay responsable war nga xam li normal ci sa oto loolu parce que dañ la koy jàngal mais duñ ko def. gouvernement bu Sénégal nasoon nañ ci weeru janvier bi weesu lu tolloog 20 poñ ak ñett di ay mesures de sécurité routière mel na ni seen ab doxalin yombul fii ci réew mi. dëkk bi jikko yi la ñu war a defaraat loolu mooy wax ji dara day am ñu waaw jël nañ ay mesures de sécurité de gauche à droite xoolal su passé tuuti ñu commencé wax ci leneen. Sénégal fii gars yi mun nañ jël benn affaire ci tàng bi mais après suivi bi dul am dañuy ko ci tali yi rek dañ koy def tali bi bees sax duñ ko bale tali bi ñëw solo ay ndox ba keroog ba mu taañu doo ko débouché noonu la demee foofu rek ci accident yi day bàyyi ba ñu moom lay tëll na kët na tëll ñu naan gars yi mooy loolu. daan yuy tukkee ci yoon mel na ni dafa sooke ci gis-gisu chauffeur yi nga xam ne ñu ngi dëgmal seeni xalaat ngir am ay solution ba mën a wàññi accident yi. man gëmu ni solution boobu dina doy parce que jikko yi la ñu war a defaraat c'est bien ministre bi wax loolu parce que loolu la war a wax te bu ko defee it moo war a ne parce que loolu la war a def mais est-ce que duñ demaat ba ci kanam ñu bàyyiwaat loolu mooy wax ci. pour mun a wàññeeku dëggantaan ci état bi ci am wàll. chauffeur yi am ci wàll transporteur am ci wàll ñoom ñëpp tànk booloo ñu nekk benn chauffeur bi transporteur policier bi ñëpp tegu ci yoon du dem. accident circulation yi andi na njàqare fii ci réewum Sénégal ndax bariwaay gi ak loraange yu muy jural askan wi jëm ci wàllum faat bakkan ak matériel yuy yàqu at mu jot lim bu ëpp juróom-ñaar téeméer dinañ faatu ci ay accident fii ci réewum Sénégal ministre bi yor kaaraange biir réew mi di Antoine Félix Diome amaloon na ab nemmeeku ca bërëb bu accident ba amoon démb moom sax mu ngi xamle ne lu jëm ci wàllum application mesure de sécurité routière yi dinañ ko gën a yokk képp ku dëppoowul ak yooyu les mesures yoon dina la teg loxo. étudiant yu université Amadou Mahtar Mbow niki démb nag dañu daal di rek gedd seen ay uniforme bokk na ci li ñuy ñaawal nag mooy tekkaaral gi nga xamante ne seen ay njiit am nañ ko ci seen jafe-jafe yay am ca seen boobule université. coordination bi ngànk ndongo yi nekk ca boobule université sax di artu ñi nga xamante nag ñoo di seen ay njiit ngir ñu jéem a régler boobule situation bu nekkul nag loolu dinañ gën a wéyal xeex bi nga xamante nag ñoo ngi koy xeex fan yi ñu dëgmal. maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi niki tey nag jullit yi nekk ci réew bu Sénégal di amal fête bu tamxarit bokk na ci li ñuy gën a jëfandikoo ci guddi gi wàllum cere lay doon leneen la nga xamante nag jullit yi dañ koy def ci bés bi wàllum ñaan ak yeneen yu ni mel ba tax suñu ndaw di Fatou Bintou Ndour ak Emmanuel Sarr dox nañ daje ak ñenn ci ñoom ñu teewlu leen. at mu bees mi tombé ak bésub tamxarit comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk ñenn ci ñoom jullit yi bésu naqar la ak tiis. fii ci biir Yoff tamxarit nekk na bés bu am solo ak ay particularités yu mu am lu ci mel ni cere. ñun moom dañ daan def li mag ñi daan def dañ doon def cere siim. di fa préparé ko dugg maa ngi cere ji ndawal bi. waaye ñun suñu kër gi cosaan lañ fiy doxee cere yi siim ñeex mi jeex ñu dolli meew. fii ci Yoff ñu ngi daal di màggal bis bi ci jox dayo bu màgg ci solo si indi ndimbal néew di doole yi daayira njaboot laayeen bi. ñoo ngi ci farlu. ñun dañu ñëw fekk suñuy maam di ko def tàmbale woon ci ay benn nag tey jii ñu ngi ci 13 nag te ñu ngi ñaan déwén ñu dem ba ay 20 waaw fi ñu toll dem nañ loo yi dem nañ ci ay 1000 et quelques lots. foo mënti dem ci àdduna bi rawatina jullit yi. ñoom nag bisub tamxarit bis bu màgg la ndaxte ay jëf yu nekk xew na ci rawatina si lañ faatoon seexu yonenti bu tedd bi di fàttali ko la fi maam yi bàyyi woon ndax saaba yonente yi xaaj yu baax yi yu baax ñu baax ñëpp bés bi lañ defoon seen i mos jasaar dañ defoon seen yu baax yi ñii si lañ defoon seen i kéemaan ci guddik tey gi ci la yàlla di tànn lim bi jëm déwén maanaam ñi nga xamante ne ñooy fekkee déwén bisu ñaan la ngir yàlla musal ñu
ci musiba ak balaa. tey bi nekk bésub ñaan ak déggoo ñu daal di ko jëmale ci borom bi fépp foo dem ci njabootu àdduna bi ñoom ñu ngi daal di màggal bés bile. ca boobule feetu tamxarit la ñuy desandi ba léegi bu weesoo cere yi ak ñaan yi ñu si amal bés la ba nga xamante nag jullit yi dañ si fàttaliku ay tiis ak ay naqar bokk na ci faatu ki nga xamante nag sët la ci Seydina Mohamed di Seydina Ousseynou ma desoon ca Karbala. Seydina Issa Laye Makhtar kenn la ci njabootu Seydina Issa Laye àdduna ci lu ni mel ci micro Fatou Bintou Ndour. yàlla dafa dogal Ansura di bisu naxar ndax lu bëri ci loo xamante ne ay mitit la woon yu ñu tegoon yonent yi ci bis bi la woon waaye it yonent yu bëri yoo xamante ne yàlla puni woon na lenn ci yonent yi te baal leen ci bis bii la leen baale woon ku ci mel ni yonent yàlla Yunus loo xamante ne doxoon na ci digganteem ak boroomam mu xawoon ko teggi ba yàlla puniroon ko ci mu duggoon ci biiru jën wa defe naa ci bis bi la ko jën wa gëxe woon waaye bi ñu ci gën a xam gën ko ci jàng mooy suñu maam Hussein nga xamante ne mooy Karbala nga xamante ne ci bis bii nii lañu dale woon ci kaw njabootu yonent bi daggoon bopp bi doon tàccu di manifester wu te ñi doon def loolu di ay jullit kon tey bis bii bisu naxar la bisu ñaan la ngir yàlla musal ñu ci musiba ak balaa waaye li ëpp ci jullit ñi dañu ko def bisu mbégte di ci fecc di ci tëgg di ci def mbumbaay ma wax ne loolu nag tiitaange la ci bépp jullit parce que li waraloon bis bi ay jullit la woon yoo xamante ne daloon nañu ci kaw surtout yonent di Seydina Hussein. ñaar ñooy féete bis bi mooy ñi nga xamante ne bu ñu ginnaaw bu ñu defee la leen war maanaam ci atam jullit mi nga xamante ne dafay jeex ñu war ci jàngaat defarwaat ci parce que mooy jullit ñi bisu tey bi mooy suñu 31 décembre maanaam mooy suñu at muy jeex ci atu jullit ñi mu tombeek nag yii ma la wax nii ci ay histoire yoo xamante ne dafa bokk ci histoire jullit ñi. leneen ci ay xibaar ay militaires nigériens yu bootu ci conseil national pour la sauvegarde de la patrie ñoom nag ñoo génn niki démb ca télévision nationale bu Niger di xam ne nag daane na nguuru président Mohamed Bazoum. kile di colonel major Amadou Abdrahmane moo daal di lire boobule déclaration moom mi la di xam ne nag li tax ñu amal boobule mbir bokk na ci ñàkkum kaaraange gi ñu nemmeeku ci seen dëkk ak yorin bu jaar yoon bi nga xamante nag ñu ngi koy gouverner seen dëkk jëm ci wàllum économie ak social ñoom ñi la nag daal di nañu tëj bépp frontière te sax daal di fay amal couvre-feu moom mi la nag di Mohamed Bazoum ñu ngi ko faloon rek ñaar ki fan ak benn ci weerum février atum 2021 mu wutu ca bopp réew ma Mouhamadou Issoufou ginnaaw bu mu fa amalee ñaari mandaam. njiitu réew bu Russie di Vladimir Poutine daal dina doon niki tey si suba gi nag ñaareelu sommet Russie Afrique fële ca Saint-Pétersbourg ca boobu leen ndaje moom mi la nag daal dina fay xam ne nag fii ak ay weer yu néew dina may lu toll ci juróom-benn réew yu nekk ci diwaan bu Afrique ñaar fukk ak juróom jàpp juróom fukki junne ci ay tonnu céréales yooyu lay juróom-benn réew nag mu daal di lim bokk na ci Burkina Faso Zimbabwe Mali Somalie République centrafricaine ak ki nga xamante nag moo di réew bu Érythrée boobu lee sommet nag door ni ki tey suba dinañ ko wéyal ba ëllëg. lu toll ci ñeent fukk ak juróom-ñeenti délégation yu bàyyeekoo ci bërëb yu fasantikoo ci diwaan bu Afrique daje nañ fa teew mu bokk ci fukk ak juróom-ñaari njiitu réew ci diwaan bu Afrique. cérémonie solennelle bu invitation Jeux olympiques yu Paris nag daal di nañ ko lancé niki démb ñu amal lu ni mel di comité international olympique ba ci njàppandalu jëriñ ji ñu dénk wàllum tàggat yaram ci réew bu France di Amélie Oudéa ak maire bu Paris Anne Hidalgo.
ca jooju leen ndaje nag raayay réew bu Sénégal bu États-Unis ak bu Australie daj nañ ko yëkkati ba mu kawe lool ngir rek wane li nga xamante ne moo di dajaloo jëm ci wàllum boobu les Jeux olympiques yéen fas yéene amal atum 2024 ca diwaan bu Paris. moom njiital comité international olympique Thomas Bass moom nag daal dina rafetlu bu baax a baax Paris ni mu engagé woo ca yooyu lay waajtaay yu ñu war a amal ca atum 2024 ca boobu leen njaje moom mi la di Diagne Ndiaye moo fa teewaloon réew bu Sénégal. yooyu les Jeux olympiques war a xewe ca diwaan bu Paris dina door fi ak benn at maanaam ajjuma ñaar fukki fan ak juróom benn ci weerum sulet atum 2024 dina wéy nag ba fukki fan ak benn ci weerum août atum 2024. gaynde yu Sénégal yu jigéen ñi nag amal nañ seen jongante xaritoo bu mujj laata rek ñu fas yéene door Afro Basket Kigali 2023 ñoom nag dañoo daan li la di RDC Congo juróom-ñaar fukk ak benn ci rek juróom fukk ak ñetti poñ yu waa RDC daal di amal. ñoom gaynde yu Sénégal nag ña nga nekk rek ca groupe C bi fas yéene see ànd ak réew bu Mali ak Uganda ñoom nag seen mébét rek mooy dem fa bu gën a sori ca boobule compétition. Fatou Pouy kenn la ca nekk ca boobule équipe ñu teewlu ay kàddoom. dañ leen di jàppee que ni ñoom ñëpp ñoo yam ni ñuy joué ak Uganda moom la ñuy joué ak Nigéria ñëpp donc dañuy ñëw ñu gën a concentré wu def li nga xamante ni mën nañ ko mooy li ñu yàgg a xamee ñun Sénégal donc joué tamit ñu xool lan la joueuse bu nekk mën permettre nañu ñun tamit ñi nga xamante ni bii moo nekkoon suñu premier Afro Basket ñu am feeling bi tuuti la mooy Afro Basket parce que dafa différent ak basket bu ñu daan yàgg def fii dafa gën a agressif. pare nañ parce que commencé woon nañ depuis Sénégal donc ñëw nañ fii pour am ay match amicaux chaque fois nga dellu si waat di répété waat pour mu gën a nekk routine ñu gën ko jàpp mais dans l'ensemble gis naa ne liñ jot a liggéey ça va ay ku ci nekk da nga doon ñaan pour ñëw fii. donc liggéey nañ ba nga xamante ni yàlla andi nañu fi donc liggéey bi du arrêté dañuy continuer di liggéeyaat di def lépp lu ñu mën ba nga xamante ni dinañ egg podium te bu ñu waxee podium mën na nekk. ci boobule élément la ñuy jaar ndar képp xibaaru marax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi si yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon.